mbokk yi ñoo ngi en direct ak Moustapha Messere Moustapha Messere tey dafa am benn responsable politique di Sadaga Seck jël ñaari gaynde dem ziare ko ki nga xam ne tey mooy xalif général des Mourides. loolu noonu mu nekk loo xam ne instant bi ma ngi ci réseaux sociaux yi ñuy wax Sadaga Seck dem na ziare ji ñaari gaynde sëriñ bi est-ce que mën nga si indi ay leeral. waaw jërëjëf Abdou Khadir liñ ciy njëkk rek mooy yàlla nañu yàlla musal ci xew yi. xew yi gum xew yi moo sabab yi yëpp muy def ci ay ñukku-ñukku ndax bi mu gëstoo sax ñu jege foofu xamal nañ ma ne ma du addiya Abdoulaye dafa ñëw wax sëriñ bi ne ko day yore ay yu mel noonu ay bukki ak xeetu yëf-yëfaan yooyu waaye yàlla dogal mu desee gaynde ngir sëñ bi ñaanal ko ci la ko sëñ bi ñaanal mu delloowaat ay gayndeet yóbbuwaat gaynde yóbbuwaat na ko toppaat na ko kon ñu maase xam ne du woon addee jum fa indi ak nangam man nag li ma ci métti rek mooy fi sëriñ bi toll ci ay at ak fi mu nekk ak fi mu doon ñu xëy rek gàddu ay gaynde rek ñëw teg ko noonu ci kanamam man bi ma ko gisee wax dëgg yàlla lu ma touché la parce que dama gëm ne bu dee addee ju ñuy nangu lim yore mën ko jox sëñ bi addee bari na yor na ay toolam macha allah yor na ak jur waroon naa mën a indi leneen loo xamante ne bii lu nit ñi di jëfandikoo lu bokkut ak yi gaynde ak nangam ak nangam. loo jàpp ne moom la si jublu kon. li ma jàpp ne moom la ci jublu boo gisee ci ñetti weer yi kenn déggut Abdoulaye Seck Sadaga ci dara fay na politiquement xëy na lii baax na ci moom ndax boo xëyee suba da nga dégg rajo yi yëpp da nga ko dégg ñu bind ko ci journaux yi wane ne dafa indi addee ñaari gaynde parce que nag loo ko bañ da ngay gëm ne loolu moo ko mos a wax moo ko mos a def ci histoire Sénégal man gaynde mosuma ko dégg ba kon buñ ne def na ñaari gaynde ciy kees indi ko bu boobaa dañuy jàpp ne kii kat def na loo xam ne challenge la mais nag loolu la ci bëggoon dundaat minimum nit ñi waxaat ko journal yi bindaat ko nit ñi waxaat ko comme defut benn activité boo xam ne ci askan wi ay social ak yooyu ñu tudd ay gaynde loolu arrangement la mais li ma ci xam daal mooy gaynde yi moo fa indi woon noonu la ko topp waa gaynde nekkul daaru mi nam fa naanu daan moo fa indi woon ay gaynde yi toppan d'accord Moustapha Messere yow daal da nga jàpp ne kon bës la ci bëgg rek parce que moom comme dee na politiquement kenn déggoo ko ci dara il faut mu yëpp ay gaynde ci ay kees di gàddu fa ne mu dugg faak moom mais nag li ma mën a xam daal mooy gaynde yi nekkul daar mi nag joxu sëñ bi ay gaynde yu bi téye itam. ok. weddi lii may wax nag mën ngaa demal sa bopp daar mi nag doo fekku gaynde moom. kon gaynde yi nekkul daar mi nam daal. gaynde yi ci laat seeku moom lay fanaani waat incha allah. jërëjëf.